Salam alaikum, ñi ngi leen di ziar yeen wa ndandati di nuyu Eladj Mbaye ak grand shérif mi nga xamanteni ci ni suñu grand lan mënu ñu leen fay ben yoon ñi ngi ziaré ñep di contane ñep di wax ni mom bëss bi ni la rek dañ ko jël ci kaf ak ré ño xamanteni ñun ño bokku ndand ño bokku daru salam suñu rak la ak suñu mak ño bokku ko diko def ngir rek jamo bo xamanteni fi ñun ñep ben la ñu jël nak ko yëkëti ko tek ko paré ne ko ki nga xamanteni moy Eladj Mbaye nek le premier conseil comment dire conseil de la jeunesse nga xamanteni sini day ligue bu am bu am solo tamit wax deug yalla ñun tamit ñu tan ko denk ko suñu bëss diko ñaanal jamm ak tawfiix di ñaan rek ñun ñëpp nga xamanteni yalla nako yagga fekk ndax li dafa neex dafa sédd xol ñun mom dañoo contane ba suñu amatuñ li ñu wax li ci dess nak dañ koy baye gaay rek ñu continuer ko kon nak ñu ngi sante ñëpp di gëreem ñëpp rek ok grand jour ok merci salam alaykum ma ngi nuyu ñepp ku su ne ci turam ak santama vraiment goor comme ni xarim wax man ma amul sen fay parce que ñom dañu jël journée ni sasu la dara quoi té du question ni ñëwul dañ lay tuddé pour nga indi ay moyo wala coupe wala dara yalla xamna ni man na wax sax ni menace lañ ma doon def ni sofu indé dara dinañ la ko def comme yi ñu nga xam ci ñom am nañ ko ci ñun ba porté sen confiance ñun ak choix bi nga xam ci def nañ ko ci amul sen fay quoi yalla xamna ni amul ben cadeau bo xam ci man na ko wax pour remercier leen ñu leen sante rek gëreum vraiment gaay amul sen fay billahi merci beaucoup Yeah.
il est gentil, il est mignon, il est galant. Sec,